asalaamaaleykum di leen nuyu di leen ziar yéen ñëpp tey jii nag dañuy ñëw ak yéen seen première rubrique information sur les joueurs sénégalais muy rubrique boo xam ne da leen di jox bépp information boo xam ne dafa concerné joueurs sénégalais yi nga xam ne dañoo nekk ci mim réew ak ci bitim réew. donc seen première rubrique dañ koy commencé ak liste 29 joueurs bi nga xam ne daal Aliou Cissé génne woon na ko si double confrontation bi nga xam ne war nañ ko am ak Iran ak Bolivie. mais si liste 29 joueurs boobu noonu gis nañ ci 6 nouveaux joueurs mooy 6 joueurs yu bees yoo xam ne daal woon nañ leen muy Mori Diaw, Moussa Niakhaté, Ismaïla Jacob, Pathé Ciss di rakk ci Saliou Ciss, Formose Mendy ak Nicolas Jackson. Moussa Niakhaté moom daal wane na contentement am ci sélectionné bi nga xam ne Aliou Cissé jël na ko pour mu ñëw représenter équipe nationale bu Sénégal moom sax mu ngi wane na jour bii daal mooy jour bi nga xam ne moo ko gën a neex ci carrière footballistique am. buñ fa jógee dañuy dem ba France fekk fa Noah Fadiga di doom ci ancien international sénégalais Khalilou Fadiga. Noah Fadiga daal bi nga xam ginnaaw bi nga xam ne sélectionné nañ ko pour mu war a ñëw sax ci équipe nationale du Sénégal ci lundi bii nii gis nañ ne daal moom dafa blessé tey jii ci dimanche gi ci seen match bi nga xam ne moom lañ doon am ak AZ Ajaccio. dañuy des France ba léegi Bamba Dieng ginnaaw bi nga xam ne kii di coach Hugo Tudor boolewaat na ko ci groupe OM bi Bamba Dieng daal ñëpp ñu ngi doon am yaakaar ne tey dina bokk ci seen jongante bi nga xam ne moom lañ doon am ak ren mais nag mujj cee bokk ndax Bamba Dieng si liste bi nga xam ne sax tey moom la coach bii di Hugo Tudor génne woon pour ñu mën a jonkonteeg ak ren Bamba Dieng mujj cee bokk. l'équation Sadio Mané gars yi nee nañ lan moo dal Sadio Mané mais Sadio Mané mi est-ce que duñ ko takkal jabar Sadio Mané daal gis nañ ne depuis mu këtti Liverpool ba léegi nii ci ay premier match mu ngi doon def ay match yu baax mais léegi daal Sadio Mané il est devenu méconnaissable kenn xàmmeetul Sadio Mané. bu ñu jugee Allemagne nag dañuy jëlaat vol delluwaat fële ca Angleterre fekk fa Idrissa Gana Gueye ak Iliman Ndiaye. Idrissa Gana Gueye ginnaaw bi nga xam ne quitté woon na Paris Saint-Germain pour delluwaat Everton moom daal tey gis nañ ne retrouvé waat na place titulaire am ci milieu de terrain Everton bi moom sax nag tey def na match bu baax a baax. duñu génn Angleterre saa ñu wax ci Iliman Ndiaye. Iliman Ndiaye muy benn doomu sénégalais boo xam ne daal mu ngi football foofu ci championship bi ci benn équipe bu ñu naan Sheffield United. Iliman Ndiaye nag gis nañ ne ba saison bi tàmbalee ba léegi mu ngi def ay match yu baax a baax ndax moom sax nag démb si la dugal 5e but de la saison. dañuy jógee Angleterre ñibbi si fii ci Sénégal wax ci cas Matar Ba ndax Matar Ba daal nit ñi gis nañ ne depuis démb dañoo teggi ndombal tànk muy situation boo xam ne jaaxaloon nañu baree bari ndax nit ñi daal dañu mënul comprendre ñoom à 2 mois du mondial nan lañ ci mën a teggee ndombal tànku Matar Ba dañuy fàttali ni que moom moo nekk premier ministre des sports boo xam ne moom moo fi indi Coupe d'Afrique des Nations mais nag d'après information yi nga xam ne am nañ ko tey jii nii ñu ngi xamal ne que daal ne ministre bi moom dafa feebar loolu moom moo tax ñu teggi ndombal tànkam donc nag ñu ngi koy ñaanal yàlla mu may ko wér bu baax a baax ba mu mën a fekkee coupe du monde bi mën a jëlaat xale yi yóbbuwaat leen fee ne ci Qatar ñu mën a jël trophée indiwaat ko fii ci Sénégal donc gars yi ñu ngi leen di jox